Mbaye Basu Mbaye Babacar Mbaye maa ngi lay nuyu Babacar di la siyaare di wax nag jamono ji néew kattan jeex na ci réew mi am na garab gu am solo goo xamante ne nii ñu ngi koy dawal fii nga xamante ne mooy Actubuzz képp ku ko jëfandikoo incha allah rabbi nga wér mu ngi tudd Ngora nan lan la tudd jox ma tur bi waay. góor kattan. góor kattan. góor kattan. waaw. waaw mooy ba ñu ngi góor kattan ku am solo ñu ngi koy jaay fii si Actubuzz. nee naa néew kattan jeex na ci réew mi. ma ngay bale waaw waaw. néew kattan Babacar Mbaye jeex na ci réew mi xale bu jigéen bu dul yëg boppam jëlal góor kattan di nga am plaisir. koo xamante ne am nga 70 ans yëgoo sa bopp jëlal góor kattan am na solo mu ngi fii si Actubuzz TV muy lu am solo da koy faj benn butéel kese la te digg naa seerul dara na ko gars yi daw jël si muy lu am solo mais Mbaye Babacar maa ngi nuyu sëñ Cissé mu sëñ Jili sama xarit sëñ Cissé nomm naa la ci ndeysaan sëriñu ñaa bu ndaw bi xam nga foofu fañ tey sëñ Cissé sëñ Cissé lamb nomm na la keroog da ngaa ñu def lu am solo fii Coly Faye Diop ma ngi jógee Caaroy sur Mer Gasel Oris waa ku sabu Ama Malika waa lii mooy lamb Babacar Mbaye di ñaanal sëñ Cissé si yàlla ko yàlla defal jàmm ak salaam di ñaanal ci réew mi yàlla fi yàlla def tawféex di ñaanal waa Actubuzz TV Mbaye Babacar maa ngi lay ñaanal Mbaye Basu doomu yaay jama ji yaa baax yaay tey Babacar Mbaye kenn du yow. waaye dimbali ma une minute de silence bi dafa lema ul wallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad ay waay walam yakul lahu kufuwan ahad loolu laay ñaanale lamb dinañ jeex de chaque lamb am une minute de silence lii mbaa jàmm la def naa ul wallaahu ahad de Babacar Mbaye ñaanal naa ñëpp de yàlla na yàlla defal jàmm xamatuma ku dee koo nga gis laaj ko suuf arbi baa ngi seen Mbaye Babacar Mbaye Basu kon ki gaañ yàlla na ko yàlla yërëm yàlla xana ko ajë caam mi doon téye drapeau bi caam man waaw mi doon téye drapeau yi ci lamb ji moo dese de loolu kañ la xam naa ne tey lañ ko doon rob tey caam te yëguma ko waaw caam la tudd CNG la nekkoon ma doon téye drapeau bi nag ndeysaan Mbaye Basu ndeysaan yaa ngoog cey lamb maa bëre Jules Baldé Junior cey lamb Jules Baldé Junior yàlla ko yàlla yërëm es lu mu ciy wax laaj ko rek es lay wax mais lamb ji mënu maa ñàkk bañ a wax es xamal lay wax ci micro ngay waxee de lamb jànk la bi lamb ji ne lamb ji neex lamb ji ñëpp doon xaar lamb jànk jamono ji moom ay lamb jànk rek laay gis waaw lamb dir yaa ngi amatul lamb ubbeeku lamb ubbeeku pël bu rafet lamb ubbeeku mbokki Bawal TV mbokki Actubuzz ndeysaan cey lamb Babacar mooy cadre muy rafet waaw Mbaye Babacar fi ne Pam Ndoye tibb na suuf maa ngi nuyu sëñ Cissé Babacar arbitre sifflé na diggante Coly Faye Papa Ndoye suñu garab gu am solo góor kattan dem nañ jëndi ko Gueye moo naan Papa Ndoye dañuy jaay garab gu am solo pour kattan góor kattan waaw pour góor ñi pour góor néew kattan jax na ci réew nee naa la ku néew kattan wooñu wooñu ku gaaw a yegg teer wooñu laay léeg-léeg daan ñu faj sa soxla ñu faj sa soxla pël bu rafet fajal sa soxla morom waaw waaw ticket du toj bal du tàkk sagar du xeeñ te kenn du yëg aka ñoo aay in sa pet lay doon dégg la pël bu rafet comme si concerne rek def ma message ma TikTok mais pël Pape est-ce que day xeex tey lii lan la jàppante nañu de laay la xay lan la pël mbaa yënga ne Pape Ndoye bi mooy première fois muy bëre arène nationale Iba Mar la bëre lépp musu koo dégg waa ñii tey seen loxo yi téye wuñ ko lii lan la dama la ñu naan liggéey de waa es lii lan la waa instant dañuy naxante ñaari dóor kat la ne dañuy naxante waaw ñaari dóor kat la waaw mais ku gën a respecté combat bi doo reporté de ngay layam lay bi nii kaay ni pël SB siraanal es lii lan la loo gis
ah. Coly Faye bëre na. jël na ko jël na ko jël na ko. Pël. nga ne. Pape Ndoye day xeex la bëgg mais Coly Faye bëre la bëgg bëre bi. bëre bi te lamb ji yaakaar naa mu jeexee suuf lay jeexee. damante loxo ya Pël. nee na lamb ji foog na ne si suuf lay jeexee loolu la am yaakaar. Coly Faye daa takk am ci laan. Coly Faye mooy. ay Abu. mais Coly Faye li muy négocier combat bi nii. waaw moo ma jaaxal di. négociation bi lan la. lan la waaw xanaa ñoom ñaar dañuy waaw. Abu négociation bi lan la. lan la lan la. waaye grand combat baa ngi noonu Abu. grand combat baa ngi noonu pour bu rafet ndeysaan. ñëwal ni. diggante Papa Ndoye ak Coly Faye 2. ay waay Pape Ndoye Coly Faye 2. Pape Ndoye ngi door de. ndeysaan combat yërmande la ci Coly. waaw combat yërmande la ndeysaan. yal na yàlla defal jàmm ñaari mbëri. Aminu Ba di ko jaale yaayam. ndeysaan ñaari mbëri yu baax lañ nag. ndeysaan waaw. ñaari mbëri bëgg nit. waaw dañoo yaru. waaw. ndeysaan lamb doy waar rek. lamb doy waar. bu jaay lamb jotee boo gàttee xel nga ne dañoo réew. lamb mën lu ne. ay waay rokkos Papa Ndoye ngi rokkos. mbaa du la jaxabal. déet Coly. Coly Faye moo ko génnee. mais Papa Ndoye dafa diis. daa am doole. dafa diis. moo ma jaaxal lii laa bëggoon wax. ay xobu ci laan la xaw ma. Babacar. ay waay Babacar Mbaye ma ngooy. ay waay Malick Ngom ay arbitre ñett ñu yàlla baaxal ñoo ne ci géew gi Abu. dëgg la. keneen ki yàlla baaxal ak ci biti muy Dramé Kandji Socé. Malick Gueye arbitre. fii Pape Ndoye jàpp baax na de. bii moom lamb dina feeñ. fii Pape Ndoye jàpp baax na de. bii moom bëre dina feeñ. fii Pape Ndoye jàpp baax na de. ay waay lamb doy waar. songale na la songale mu bañ. Coly tamit dafa diis de. Coly Faye mooy jul. ma yow lii lan la. Caaroy dina reer wala Fassay reer. am na ñuy këpp reer nag. am na ñu war këpp reer tey de. looloy roofoo Abu. looloy roofoo ndeysaan. Abu li ñu def nii mooy roofoo. ndeysaan. xool ma rek ak bolok bu rëy ba. bolok la sol. rek puja. rek puja bolok la sol. jaral na ma ko uppa jam. rek noo yeetu ne Babacar. ndeysaan. rek cumbukaay. oh lambu li tension la. kon yëguñ li xew. lambu tension la. ma ne ko yëguñ li xew. lambu tension la. ndeysaan kii rek indi ko kii Lac Rose magam indi ko. dëgg la. mbaa yëngal ay lébu yi daje lañ. ma ne ko ay mbiru lébu moom yoonu pël newu ci. waa dëgg la de. haaju men ala hen de. ala. enen ken fulɓe. dara ndaaren. dara de ndaaren tung. kala ko Allah waɗi annen ko. kamɓe andi ɗum ɓuri. kenn mos a gis lii. ñun pëli léegi am nañ mbër de pëli am nañ mbër. bien sûr. am nañ mbër ñun pëli. baña. ay suñu bébé jéen man bébé jéen mooy ñun mbëru pëli lañ mooy bébé jéen mbëru pëli. Fuuta bi mbëru pël Fuuta bi. kon de xam nga ne kon du fi jeex ndax booy Dakar pël Fuuta la. kon jeex na ci la bokk ci mafia bi mafia pëli. bari nañ mbër di loo foog. waaw. du lu bees de. tey suñu balde waaw. te bébé jéen temps yi day sinap di dugal ay son pël. ne def lu ko neex. maa ko autorisé. ay waay li rokkos kaane tombal yaa ngi daal Abu. waaw kaani tàmbali gemb Coly Faye bi de am na naajo yi ay caru naajo la am na mayonnaise am na lépp songale lii la laay na xay la la daan na ko lii la la jeexagul de lan la daan na ko na xay la la siège Papa Ndoye daan na Coly Faye daan na Coly Faye daan na Coly Faye daan na ko kay daan na Coly Faye waaw daan na ko daan na ko